asalaamaaleykum mbokk internet yu ñuy suivre à travers Média Plus 221 ñu ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax di leen wax ni dala leen ak jàmm ci seen biir émission li ci dëkk bi. li ci dëkk bi nag tey jii moo nekk suñu 3e numéro te ñi ngi fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy divorce en ce moment ci gis nañ ni dafa nekk loo xam ni nit yi dañ ko banaliser mais nekk na li nga xam ni c'est tellement important et aussi bëri bu jéggi dayoo balaa ñuy gën a xuus nag damay bàyyi ki nga xam ne moom mooy Arona à chaque fois ñooy bokk plateau bi mu nuyu ak yéen bu ko defee ñu mën a xuus ci waxtaan bi Arona nuyu naa la. Bon Carla maa ngi lay fay. di la nuyu. di contente en plaisir di partager plateau li ci dëkk bi. encore pour toujours rek di nuyu internautes yi nekk fii ci Sénégal. ak diaspora bi. merci beaucoup Arona ñu ngi lay fay bu baax a baax di am mbégte ak contenté saa su ne di bokk ak yow plateau bi comme ni ngeen ko gisee duñu fàtte li nga xam ne moom mooy suñu numéro commercial mën ngeen ñu woo ci 75 750 48 73 Arona tey nag dañoo fas yéene waxtaane li nga xam ne dafa touché lu bëri en ce moment ci au Sénégal moo nekk divorce parce que on remarque plus de 345 divorces par jour au Sénégal loolu c'est vraiment énorme gis nañ ni ñi ngi naan divorce yi lu tax ñuy am regret am na bokk na ci soxor bokk na ci maraboutage bokk na ci leneen ak leneen aussi bokk na ci man li ma bëggoon xam tey moom mooy lan moo tax divorce instant bii nii cause yi mu bëri tellement par rapport ak avant parce que avant pour que nga gis divorce wala nga dégg ko c'est vraiment rare mais léegi fi ñu toll nii ni ngay déggee sëy bi takk nañ ko même pas un mois nga gis divorce peut-être c'est à cause réseaux sociaux yi moo tax mu dem ba affaire bi jël ampleur wala amaana aussi niñ daan sëyee bu njëkk ba ak léegi du benn yan leeral nga ñu ci mën a indil. waaw Carla yaa ngi wax thème bu am solo. surtout divorce. ci société sénégalaise. moo am ay causes. moo am ay conséquences. bien sûr voilà. dinañu dugg ci fond bi. dinañu wax aussi forme yi. divorce pour man. ñu ñuy may. est-ce que ñaar ñooñu d'abord xam nañu lan mooy mariage. bien sûr waaw les deux personnes concernées. est-ce que d'abord xam nañu si lu ñu jëm lan la. parce que nit mënoo leen maye te ñoom si loolu ñu jëm mi mariage amul illimité. voilà amul illimité. voilà kon waxuñu mariage dans 2 mois la dans 3 mois c'est éternel. pour le pire pour le meilleur. et les deux concernés est-ce que ñu ngi leen di préparer d'abord ci mariage. mooy ñaar ñi ñuy may xam nañ lan mooy sëy. man nag damay wax toujours ci suñu côté diine est-ce que doomum jullit yi est-ce que ñu ngi leen di préparer ci mariage. parce que mariage jaamu yàlla la. bien sûr. léegi nag mariage bu dul yàgg. xëy na lenn moo koy jur mooy nit bu jàppee ni mariage luxe la. wala kii jàppee ni mariage business la. mariage du luxe mariage du business. ku def mariage business wala nga def luxe soo moytul dans 2 mois dans 3 mois dañ siy génn ndax yàlla mayewul day abale. da ngay dugg tey si nit mu fekk teraanga si moom. mu lay labat nga gis ko aussi mu am teraanga. nga dem ba si biir yàlla rocc li mu yoroon. bu fekkee ni nag moom teraanga moo la si bawul. bu ko ràcc da ngay dem. parce que yàlla roccee rek nga dem. waaw bu fekkee ni nag da nga see dugg te xooluloo si dara lu dul jaamu yàlla moo la si tax a dugg. boo si duggee mu neex mu naqari da nga siy des. mais li may revenir encore mooy les 2 personnes concernées est-ce que ñu ngi leen di préparer si mariage. gis nga foofu bés bu ñu ko defaree ba pare ñaar ñooñu ñuy maye bés bu ñu xamee lan mooy sëy d'abord. j'en suis sûr et certain que ni mariage yi même bu duñ ne divorce dootul am de. waaye dina néew tu viens de l'évoquer 350 divorces par jour
345, plus 345 de divorces par jour jour. ou plus, soi-disant un pays musulman de 95%, il y a un problème quand même. Bien sûr, énorme. Il y a un énorme problème. dëgg la li nga évoqué aussi vraiment c'est important parce que comme li nga wax rek je me dis que tey nit booy dem bay dugg tey ci sëy dafay fekk ñaari nit yi d'accord nañ pour que sëy bi am ñu engagé ci mais comme li nga wax ñun dañuy gis une société en général duñu préparer seen doom ci mariage que ça soit muy góor que ça soit muy jigéen am na ci ñi nga xam ne jigéen yi nga xam dañ ciy dugg juste à coup de tête parce que ils ont tendance à te dire que garab bu la sutul du la may ker te propos boobu Arona je me dis que tey mi ngi influencé jigéen yu bëri parce que buñ ne garab bu la sutul du la may ker waxuñu ci côté intérêt ci côté xaalis léegi ñoom buñ déggee loolu tu vois tey une femme exemple Carla elle est là léegi man góor bi nga xam ne am na tey ci man yërmande bëgg na ma mais man li may jiital mooy ñi ngi dëkkal sama nopp bi garab bu la sutul du la may ker kooku man sama situation ba tey moo tane bosam donc man li may viser mooy ki nga xam ne am na am ma fàtte carrément jikko bi ak tey lan lañ wax tey ci sëy ak sëy lan ak lan la du benn fan du ñaari fan léegi man su ma dégloo wax boobu garab la sutu du la may ker ba ma dem dugg ci loo xam ne après li ma yaakaaroon wala li ma bëggoon gisuma ko fa kooku tey pare na pour divorcer parce que bu muy dugg ci sëy bi intérêt la loolu bu ko fa gisul day abal nit ki ñu ñëw ci beneen côté Arona yaakaaroon ni tey peut-être environnement bi ñu nekk aussi dafay jouer tey lu bëri da ngay gis tey jigéen mu dem say kër famille nga gis kooku au lieu que ñu jàppale ko lépp dañ ko koy sas lépp ci kër gi amul même temps de repos pour moom wala pour mën a toppatoo borom këram lu fa am moom lañ koy sant bu fa nekkee ak ay wujju percorgam yàlla bu mu nekk jigéen bi nga xam ni am na retard pour am doom kooku tey dinañ ko gaaral di ko def lu nekk yaakaaroon ni aussi environnement boobu tamit dina pousser ñu bëri ba ñu divorcer aussi xam nga tu viens de dire que ni garab bu la sutul du la may ker déjà problème environnement rek posé wu na foofu boo nekkee sa propre kër say waajur naan la garab bu la sutul du la may ker il y a un problème d'environnement dès avant même ngay dem si sëykaay ba boobu après la sëykaay bi ñëwagul de sa kër leen la waxee garab bu la sutul du la may ker et lan mooy garab bu la sutul du la may ker on ne peut pas parler de sens dans le sens positif ou dans le sens négatif garab bu la sutul du la may ker ça veut dire que nit bu am teraanga loolu lay wax parce que dalay fekk yow amuloo dara yow kon da nga war a dugg si ko am dara léegi boo waree dugg nag si nit bu am dara mooy waral ñu naan la garab bu la sutul du la may ker parce que ñaar ñu tolloo doole waruñu mën a ànd mais seen baay ak seen ndey ñu ngi ànd te su seen baay mayul seen ndey ker te ñu ngi supporter mariage boobu si la ñu judd ñoom di évoquer cas bu mel noonu et mu judd si environnement boo xamante ne ni yaayam ba muy sëy ak papaam et j'en suis sûr et certain que ni can leen ko may parce que ñun suñu parents yi njëkk yi xamuñu woon ay millions da ngay ñëw rek ñu ne la diw leen la dencal nañ la sa cousin wala dencal nañ la sa cousine am na parents yoo xamante ne ni da nga daan dem ba si àll ba bàyyi rek ñëw fekk ñu takk nañ la jigéen doo ko yëg sa cousine ñëw teg ko dugal ko si biir néeg da ngay ñëw rek ñu ne la indi nañ la gan mooy sa soxna et tu l'acceptes si mais looloo tax kilifa yi di juddu si mariage jigéen ak papam dinañ am benn confiance goo xamante ne nii da ngay jàpp ni sama waajur bu góor du ma dugal mukk si lu bon góor gu ma la tànnal da nga koy jël j'ai pas dit que nag nit ñi nañu nangu dañuy ànd ak seen i waajur ci seen choix ñee bu njëkk ba ban koy def c'est dans le sens positif aujourd'hui c'est dans le sens négatif garab bu la sutul du la may ker mën na laa may ker ëllëg du la may ti ker looy def bu ker la moo koy may du xob bu ne garab bu la sutul du la may ker xob mooy indi ker bi waaw bu fekkee ni léegi xob boobu nekkatul ci garab googu qu'est-ce que tu vas faire tu vas quitter loolu lay niroon moo war di divorce yi di bari ci société bi léegi nga jóge tam léegi sa propre kër nga demaat encore di sëy gis nga il faut góor yi di bàyyi benn terme
dama takkal sama jabar sama yaay jabar. kenn du takkal sa yaay jabar kenn du takkal sa yaay sa papa jabar. tu épouses une fille pour dire que ni c'est pour ma maman automatiquement esclavage ñëw na. bien sûr. ça c'était de l'esclavage une forme d'esclavage. buy ñëw en tout cas si mariage. parce que boo nee sama yaay takk naa soxna pour yow. mais say soxna boobu bu ñëwee sa kër yaay sa yaay day jàpp ni ak say njëkkee say jigéen dañuy jàpp ni xale bu jigéen ji bu ñëwee elle doit tout faire dans la maison. bien sûr. foofu góor yi ñoo responsable. un homme responsable doone damay takk jabar pour sama yaay. un homme responsable tu te maries pour jaamu yàlla. le mariage jaamu yàlla la. mariage du pour faire plaisir à quelqu'un. waaw parce que boo takkee jabar ba pare sa yaay du ko consommer yaa koy consommer. ah bien sûr. sa papa du ko consommer yaa koy consommer. c'est ça. kon doo taxaw naa nit ñi damay takk jabar pour sama yaay. et puis il faut que nit ñi xam ni. benn jigéen takkuñu ko pour mu dem nekk mbindaan ci biir kër. bien sûr. xëy na am na ku fi nekk suñu benn invité suñu benn chroniqueur. bu nekkul fii. bu nekk imam dinañ ñëwaat après si moom xam naa dina ko relancer. moom dina dugg ci côté religion bi. pour expliquer ñu. lan la dina wax ci divorce. mais gis nga tant que bàyyiñu damay takkal sama yaay jabar wala sama papa laa takkal jabar. wala garab gu la sutul du la may keer. ça travaille psychologiquement la personne. bien sûr. nit nag dina la yar bon nga mën yaraat sa bopp. mais gis nga quand tu aimes la facilité yar gi la yar rek ngay continuer ci société bi. gis nga nit des fois sa waajur yar la. nga dem ba xoolaat sa bopp nga xam ne sama waajur yaruma. nga ne naa yaraat sama bopp. gis nga waajur yi tey dañuy sëy seen sëy. bëgg a sëyu xale yi. moo tax xale yi seen sëy yàggatul. c'est ça. dañuy jël xale yi seen doom day jël doomu jaambur mais kii bàyyi baayam bàyyi ndeyam bàyyi lalam bàyyi këram il a tout ce qu'il faut à la maison mu bàyyi lépp te fu mu jëm xamul lu mu fay fekk. mbëggeel rek moo tax mu topp la. xamul na dina ndékki xamul na dina añ xamul na dina reer mais amour bi mu am si ku góor ki moo tax mu nar a abandonner loolu yépp mais si cet homme là protégé wul xale bu jigéen jooju muy yóbbu këram mais qui va le protéger. personne. mais une femme quand on l'épouse on le protège. yow mi góor ji takk jabar yóbbu ko d'abord sa kër. yow yaa war a wone le bon exemple que ni man sama jabar dama koo takk te nit la te xajuluma si nit si nga def ko lii nga def ko lii nga def ko lii gis nga boo respecté sa jabar boo ko yóbbee sa kër ñëpp koy respecté mais boo suufalee sa jabar boo demee seen kër kenn du ko respecté. première cause góor yi si boppam. ñoo nitewul. gis nga nit boo nitewul sax mérité wuloo ñu lay may jabar. waaw gis nga bés bu ñu génnee si fànn yooyu automatiquement si société bi encore une fois comme je l'ai dit sëy bi waxuma sëy dootul tas de ndax sëy moom ala kulli ali day tas. waaye dina wàññeeku. 345 divorces par jour mais c'est énorme. c'est énorme. ça veut dire que ñii sëy yëpp dañuy tasaat. où est-ce que nous fa lañ jëm. où est-ce que nous allons avec ça. ku sëy dugg sëy tas ku dugg si sëy tas ku dugg si sëy tas il faut que les hommes soient responsables man nag responsabilité yu bari dama koy situer si zone góor yi. góor yi ñoo responsable tey. concours mariage ñuy def. concours maye million. concours man may naa sama jabar 10 millions may naa sama jabar 5 millions may naa sama jabar 3 millions il faut que loolu ñàkk responsabilité boobu moo dal tey société bi ay góor yu irresponsable ñoo nekk Sénégal. te li ñuy maye duñ ko dem maye ji seen i jigéen yi pauvre de. non même pas. duñu dem may seen i papa bu amul dara de. mais dañ koy jël di ko dem jox doomu jàmbur. complexé man balaa maa laax jaay laax lekk. balaa maa may keneen damay dem may samay famille. ban jigéen moo fi jar 10 millions. jigéen ëpp na 10 millions. valeur jigéen bi lay jural doom kuy ëmb juróom-ñeenti weer. du début à la fin benn tànkam nekk ci diggante dund ak dee. benn tànk bi nekk àjjana benn tànk bi nekk àllaaxira ça veut dire que mu ngi ci diggante dund ak dee. mu nekk ci premier mois ba 9 mois ba génn xale bi génn mais kooku mënoo koo fay. dañuy waxante dëgg. mais kooku da nga koy protéger. mais kooku boo ko protégé wul boo ko yóbbee seen kër keneen du ko protéger. bien sûr carrément. su ma jugee aussi damay dem ci jigéen yi. gis nga wax naa ko sànq. sëy du business. sëy du luxe. sëy jaamu yàlla la maa ngi koy waxaat encore une 3e fois. bien sûr. jigéen ñi tant que bàyyi ñu xel am na góor gu mën a may jigéen 1 million 2 millions seex moom 3 jours bàyyi ko
góor yi mën nañ ko sañ nañ ko. bu baax sax. dañuy am góor yoo xam dañuy xel même jigéen. gis nga góor bu la xel même mën na laa may 5 millions. kumpa gi nekk seen diggante bu dañee pare na si yow. te gis nga góor ñi dañuy liir jigéen ñi dañuy liir jigéen ju bëgg àdduna. ak jigéen ju bëggul àdduna. parce que bu ñu xamee ni yow tu aimes trop la vie. foofu la ñuy jouer si sa psychologie. bien sûr. bu la utiliser sànni la. après tu te plains. yow yaay yàqule. te divorce tout le temps day am ay causes. causes yi ay conséquences. conséquences yi nag moo gën a énorme xam naa dinañ si ñëw. bien sûr. il faut que femmes yi xam ni. sëy du foo góor yi ñu xam ni sëy du foo kenn ku nekk ñaar ñooñu bés bu ñu responsable. bu boobaa dinañ xam bu baax société bi. nan la ñuy téye mariage. voilà. tu as raison moom franchement li nga expliqué je pense que ni leer na bu baax a baax damay ñëw ci beneen côté bi nga xam ne moom mooy est-ce que tamit manque de communication nekkul tey problème majeur bi nga xam ni moom mooy tax nit ki divorcé ak conjoint wam ki mu nekkal. wala tamit est-ce que aussi tamit nekkul parce que tey am na nit yoo xamante ne mënuñu concevoir. nga nekk ak nit. nga dig ku jigéen ki takk. nga dem ba ci biir nga bàyyi ko fi dem takku keneen. am na nit yoo xam dañ leen di jaral ñu ne la comme man takkuma. du moom mës a bàyyi mu sëy ak keneen. que muy côté góor que muy côté jigéen. yaakaaroon ne aussi soxor ak manque de communication ba ci dem yàq nit pour que moom am na lii te man amuma ko naa ko dem yàqal. bu ko defee moom sëyam tas. duma am du ci am parce que da ngay gis tey da ngay nekk ak nit ngeen bëggante. nga dem ba ci biir kooku bëggatoo ko teg bët aaruna. lu mu wax maanaam yow kooku boo ko gisee tey. ak gis sa bëtit nga yemale. yow li ngay dëkkal ci noppam chaque jour mooy may ma sama baat wala bu dee ko góor ki la mu ne dama lay may sa baat. tout le temps di la ko répéter. yaakaaroon ni aussi loolu tamit dem na ba. nekk instant bii ni cause bi nga xam ne moom moo gën a yokku divorce yi. waaw mais communication boobu ngay wax noonu nii ñu ngi communiquer mais communication yi ñoo baaxul. boo nee garab bu la sutur du la merkeer ils sont en train de communiquer dans les maisons. kër yi ñu ngi waxtaan. l'essentiel lañ dul waxtaan. place su yàlla bi la ñu teggi fële. bien sûr. place su diine bi la ñu teggi fële kenn ku nekk nga jël sa intérêt bopp jiital ko. mais les gens communiquent. maintenant góor gu dem naan may ma sama baat. ñaata góor lañ fi gis ñu topp jigéen dama lay may sa baat may ko sa baat après ba mu divorcé ñu dawaat ci gannaaw. bari na bon comme pour dire que nii est-ce que duñu dem ci maraboutage wax fii jigéen fii ndiw lii diw la dafay complexe tuuti pour nga dugg ci. xam nga loo fekkeewul. xamoo munoo daw rek nga ne. juste diw jigéen ki mu ngi ñaan baat parce que dañ koo liggéey. juste ku góor ki mu ngi bëgg a taqalikoo ak femme bi. parce que dañ koo liggéey. mën naa ne. mais ñi ñoo sincère pour man ñi ñoo sincère. jigéen dañuy dugg ci sëy ngir alal góor yi dañuy takk ngir taar. te ñaar yooyu bu demee sëy bi tas na. mais aussi Arona da ngay gis parce que dañ leen suñ diine da lay naan booy takk tey jigéen. mu nekk jigéen bu am diine. wala mu nekk jigéen bu rafet. wala mu nekk jigéen bu am alal. te fiñ ko doon waxee ñoom. peut-être foofu lañ comprendre. certes dëgg la de sa diine permettre na la nga takk jigéen bu taaru. parce que kenn bañu ko ñëpp ko bëgg. mais est-ce que dañoo wax ni que da nga war a focaliser wu ci taar bi. nga bañ a bàyyi xel. ci diineem. ci jikkoom. comme tey ni jigéen ñi di duggee tey ci sëy par intérêt am na góor yoo xam dañuy topp tey jigéen par intérêt. dañuy ne kii taaru na. am na xaalis dama ciy dugg. te loolu moo leen di ci dugg te boo xam ñu ne sama diine permettre na ma ko dëgg la sa diine permettre na la ko mais waxu la nga utiliser ko du mauvais côté. parce que sa diine tey bu demee tey ba lay permettre lii. parce que xam na ni lii. lu baax la ci yow. te ci lu baax nga ko war a utiliser. mais dañoo toll fi nga xam ne nit yi des fois dañ ciy jël prétexte. buñ ci duggee tey nit lu mu taaru. tôt ou tard ndogal mën na ko daal doo ko xàmmeeti. bu fekkee taar boobu moo tax nga takk ko da nga koy bàyyi. bu dee alalam aussi moo tax tamit nga dugg ci moom da nga koy bàyyi. mais nit yi ñoom foofu la ñuy basé wu. ne lii lañ ma permettre ma def ko donc nii laa koy defee.
est-ce que tu penses que loolu c'est quelque chose de normal. waaw tu l'as dit nga ne ku am taar. ku am diine. ku am alal. waaw ku am alal. waaw dëgg la mais après dafa ne ku am diine moo gën yëpp. merci beaucoup. après. dafa ne ku am diine moo gën yëpp. bien sûr. ki am diine taxul mu bon mu baax à 100%. mais mooy tane. personne n'est parfait à 100%. mais moo tane. ku mu neex nag aussi nga choisir ni taar laa gëm. mun nga tànn ko am taar de mu dem ba si biir am diine ba tey loolu yëpp baax na. mais ba ñu waxee ne loolu yëpp bonul waaye dañ ne tànnal ko am diine. surtout parce que question de foi la. xam nga foi du julli. jàpp ko julli du foi. foi mooy ki la gën a ragal yàlla. gis nga man daal xam nga man may faral di wax tout le temps. boo gisee góor gu am diine. boo gisee góor gu am jom. boo gisee góor gu am ngor jàppal. boo gisee jigéen ju am diine. boo gisee jigéen ju am ngor. boo gisee jigéen ju am jom jàppal. man gëm naa ni gis nga phase foofu noonu bés bu ñu fa tënkee problème dootuñ ko amati ci mariage yi wala du bari. ala kulli aali ku dugg ci jigéen ngir taar moom taaram bu amee doom sax weenam yi day commencé wàcc. ah mais bien sûr. am na ñoo xamante nag loolu lañ mënul faire supporter. ah mais bu fekkoon. viande fraîche rek la ñuy wër ci dëkk gi. ah mais loolu tamit li ci. viande fraîche rek. waaw mais li ci. ah non dañuy daw rek daw fu jànk nekk topp nañ ko. ah mais ween moom je me dis. ñoo koy utiliser. ba pare fekk mu frais ci këram ñu utiliser ko ñu ngi wëri ji leneen bu frais encore te boobu ngay wëri ji waat boo ko utiliser waatee day melaat bi nga bàyyi ci sa gannaaw. waaw mais foofu fan nga koy xamee mooy bu fekkonte ni dafa nekk loo xam ni boo ko utiliser du changer kon yaa ngi def ci yàq. mais amul yàq par force day changer. parce que ni ñuy utiliser jigéen yi moo bon. que bu jëlee jigéen nga fekk mu taar ah. nga yóbbu ko ba mel ni mimi. nga jël ko yóbbu ko sa kër. mooy fóot. mooy paase. mooy raxas douche. mooy dem marché mais attends ba pare du jur di nàmpal te mu fekk fa ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni ay xale yu jigéen ñu ndaw lañu kenn du ko ci jàppale ci dara lu dul dañuy tegle est-ce que xam nga ni njëkk yi ñoo gën a garaaw encore ci mariage. c'est ça merci. gis nga njëkk bi la gën a tuuti moo gën a saay-saay ci biir kër. baax sax. gis nga góor yi mën nañu ne góor yi ñàkk sincérité bi am seen diggante bari na de mais gis nga jigéen yi njëkk yi bari na ñuy tase. ñi nga yaa ngi évoqué affaire sëriñ donte du ma ci bëgg a xuus ñu ci bari ñooy yàq ak seen famille. surtout ñu divorcé ba ñëwaat ci kër gi surtout ñu divorcé ba ñëw. te gis nga lu garaaw ci divorce Carla. mooy conséquences yi après. gis nga jigéen bu sëy ba tas. nga am doom rek perte. waaw. jigéen bu xasee ba am doom. boo ko fasee rek yàq nga àdduna. on ne pense pas aux enfants. Aujourd'hui cette génération mi mën a tudd jigéen ak góor yi mariés. ils sont tellement égoïstes. seen bonheur rek la ñuy xalaat. sans xalaat avenir u xale yi. xale bu judd ci kanamu papaam ak yaayam nga ni fanaan ci benn lal. fajar jot mu yee leen ci kaw lal ñëw dugg seen diggante. papaam nekk fii yaayam nekk fii bés ñëw ñaar ñoo ñu taqalikoo. mu war a màgg ci situation bu mel noonu psychologiquement. Carla divorce da lay yàq moralement. Carla divorce da lay yàq psychologiquement. Carla divorce da lay yàq physiquement. tu vois des femmes cardiaques. AVC tension xam nga lan moo leen ko jox. divorce. est-ce que yaa ngi dégg. am na ñoo xamante ne divorce tax na seen dara baaxatul ci àdduna. keroog googu la ñu yàqule keroog la ñu jëlee feebar ba faw. Carla wallaahi am na ñoo xamante ne ni sax même ñàkk nañ ci seeni bakkan ci divorce. te benn nit moo koy provoqué mooy nit bu égoïste. quelqu'un qui est égoïste ci mariage boobu. qui pense que à son bonheur. te am na ñetti doom soit muy góor soit muy jigéen man dama yaakaar ni jigéen ju am ñetti doom ci sëy am ñaari doom ci sëy ba ci benn doom. war ngaa jomb beneen góor di la xam beneen góor di la xam beneen góor di la xam. yow amoo fulla jigéen ju nekk say góor dugg. waroo ñaan yàlla ñaari góor xam la. da nga war a diñ que ni yow benn góor moo lay xam. mais jigéen
tey yaa ngi si Paate nga divorce sax Paate nga dem Omar nga def sax Omar xale bu doom bii sant Diop bii sant Ndiaye bii sant Diouf yow jigéen bu digne qui se respecte sax du def loolu un homme pareil nga takk xale bu ndaw fekk ko papam defar ko yaayam defar ko mu mel nu ko neex nga bëgg sa morom bëgg nga yaakaar ne yow sa ngóoro moo tax ñu may la ko fekk wër sa kese la fii kun fi may xale du sa mën-mën du sa ngóora wërsëg la yàllaa leen boole si àdduna ndax kin ka may j'en suis sûr que am na ku nekk si ginnaaw te may ñu ko moo lu ko gën a mérité foofu mais yàlla def na yow lañ ko jox nga jàpp caxat doomu jàmbur yàq ko jural ko ñaari doom ñetti doom daal di koy bàyyi mu dem après kooku nan lay mel ak ay njabootam man nag yoruma ma jigéen ju sëy ba tas bëgg ñaan baat te yor na doom kooku waxuma ak moom kooku lu ko dal si mbedd bi baax na gis nga boo si génnee tu deviens prostituée gis nga mariage yu bari nit ñu ngi siy dugg prostituée lañ si biir mariage parce que alalu àdduna moo tax ñu dugg si Carla dama lay wax rek benn dara dama ne gis nga jigéen nga ànd ak sa copain takku la nga dem seeti ko ba ngay ñëw neewu la nga ne ko maa ngi ñëw normalement sa copine bu ne maa ngi ñëw seet si la nga ne xaaral ma yónnee la paas du ko def day bàyyi ba nga ñëw boo ñëwee nga jox ko sa bopp ngay dem mu jox la xaalis ne la paasal loolu prostitution bien sûr prostitution déguisée sa góor ton homme quand il couche avec vous après ngay dem mu ne la am paas prostitution la da laa tëddee ba pare dox la jox xaalis parce que bu fekkoon ne amoon na yéene dalay wax yaa ngi ñëw xaaral ma wéef la nga jël si taxi boo ñëwee nga fay leneen loo leen def après jigéen ju am fulla góor gu la def loolu xam nga ni prostitution déguisée la mais nag jigéen joo xamante ne nii loolu nga gëm si àdduna man duma la yërëm nga sëy dugg si sëy am ay doom ngay dawal sa jëkkër pendant 1 an 2 ans 3 ans 10 ans 11 ans 12 ans ay doom juddu si benn ñaar ñett ba ñeent nu mu meloon bu njëkk ba ak nu mu meloon tey bokkul ndax yàlla mayewul dafay abale situation yi changé financièrement qui demande divorce mais kooku jarul yërëm bàyyi ko mu dem mais elle va vivre les conséquences mais lenn rek nga si yërëm mais les enfants seen avenir day yàqu ban xale mooy yéene bañ a juddu si say parents ñu gis leen nga gis leen ëlbatiku un jour gisatoo leen te nee naa la mariage divorce fu mu amul am na ku sincère si ñaar ñooñu on ne peut pas dire que les deux sont pas sincères je dis seulement que ni saa yi bu divorce amee si divorce amee ñaar ñooñu ànd am na koo xamante ne ni musul sincère wala sincère mais nag gis nga yar gi si côté boobu bu ñu si joué wul ay rôle sincèrement vie bari dina détruire. mais foofu pour que yar am sax dafay metti parce que bu fekkee ñaar ñi divorcé bàyyiwuñu xel ci seeni doom parce que avant dama doon gis nit jabaram dina sikk bépp sikk mais dafay ne mën naa ko may baatam mais duma ko def parce que njaboot gi ñu sekk la te tey dañ fa toll foo xam ne divorce ak naan ndox lañ yemale léegi xale yi ñoom ñooy conséquence bi ci ñoom lay gën a méttee parce que tey nit nga juddu gis sa papa ak sa yaay nga dem ba tollu fenn fi ñu tàggalikoo léegi sa yaay nekkatu fi dangay dem sa kër papa tey bu subaa nga dem sa kër yaay nit ci jaabante boobu dina jële fii ay jikko jële fële ay jikko waaw mais bu si gën a garaaw sax Carla mooy jigéen dina seex sax koo xamante ne nii beneen góor la bu ko takk mais ku jigéen ki bu seex ko góor ko ba pare du bëgg a doomam boobu ñëw si kër gi seet si ko merci beaucoup buy recevoir doomam si mbedd la koy si recevoir merci beaucoup mais xoolal problème boobu psychologiquement nu muy travailler xale sa yaay dem sëy si beneen góor tu góor kooku bëggul gis doom ju mu juru moo tax gis nga divorce yi il faut ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax man de bëgguma ko mais ku ma si poussé ma jël sincèrement man bëgguma ko mais ku ko bëgg ma bàyyi la nga dem parce que kii xas bëgg divorce kooku mënatoo ko téye forcément day dem surtout jigéen góor mën na fase jigéen mu bàyyi ko si kër góor mën na fase jigéen di dawaat si ginnaawam def ci jigéen yi ñoo gën a dëgër bopp si divorce te ñoo ëpp ñuy demande divorce ba ñu defee sondage ñu ne ñan ñoo ëpp ñuy divorcé si Sénégal bien sûr jigéen ñi la dañ ne jigéen ñi la dañ ne ñan ñoo koy provoqué dañ ne jigéen ñi la
ñoo bëgg mariage. ñooy dugg ci mariage ñooy génnaat ci mariage. léegi nag ñu amoon koo xamante ne ni mu ngi naan imam Babacar Fall. ma seeti woon ko. parce que wax nañu ci côté communication. éducation waaye nag diine aussi dafa am lu mu wax ci religion bi. am na ñu ko xam. am na ñu ko xamul. voilà. comme ça dañuy dem xooli ci élément boobu. après ñu ñëwaat. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara leen ñaanal yàlla jàmm tey sàkku seen ñaan di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi di ñaan it lii ngeen nekk di ci yëngu ngir doomi aadama yépp kenn ku nekk mën a xam sa dëgg-dëgg diineem lan moo ci war ak digganteem ak àdduna ñu ngi sàkku ñu leeral ko incha allah bi ci kanam bismillah. waaw imam ñu doon def benn émission bi ñuy wax divorce. waaw ci tubaab mooy ci olof mooy sëy yi tas. waaw mu bari lool ci réew mi. ñu xayma que ni bés bu ne. waaw 345 divorce. sëy dina tas ci biir Sénégal. imam balaa ñuy yegg ci foofu sax imam ñaan ñi ñu war a may nan la ñu war a mel ba pare. waaw kay Seydi Haroun jërëjëf xam nga réew mi ñu nekk muy Sénégal jubbanti fii yu mel noonu ci wàllu xeeti dëng-dëng yi muy dëng dafa dul yomb ndax ñi ko dëkkee ñoo bare te kenn bokku seeg sa morom foo jëm loola benn gàllankoor la ci waaye su fekkonte ni da nga seet benn diine mu nekk diine islam bi nga xamee ni ci la ñu nekk la mu wax ni noonu la ñu war a doxalee pour mën a jàpp ni sëy war naa mën a am mooy ñaar ñay takkante du ñu bëggante bëggante defarul sëy dañuy soppante bëggante ak soppante bokkul bëggante yi ñuy bëggante moo waral ñaari bu sëy amee teel a tas waaye bu fekkee soppante nañu bu sëy amee du teel a tas kooku benn la sax ñaareel ba mooy ci biir soppante boobu saa soo xamee ni dem na ba amal diggante bi war a nekk xam nga lu ñu war a def ki nga xam ni mooy ku góor te sopp ak ku jigéen ki nga xam ni moo sopp ku góor ki fañ koy defee dañ fa war a toog ñu laaj leen ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk wax su dee lu war a ànd daañu ko boole su warta ànd ñu xam ne lii kii dafa bëgg kii sopp kon mënagul dem ñaar ñëpp war a soppante kooku mooy la nga xamante ni si moo njëkk ñaareel ba mooy ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ci alquran te ñenn si ñun si borom xam-xam yi maanaam daanu ci loola yàlla daf ñu koy nettali loola fi ak amul bu ñu boolee ñaar ñi war a boole tàqali ko day gaaw si diggante ba demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala dafay wax wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha booba rek andi na mbir moo xamee ni boo ko jàppee waa ji jàpp ko bu sëy bi amee abadan lay doon waaye du doon amaaman abadan ak amaaman bokkul abadan mooy avi amaaman mooy ca kanam rek mën naa tas tey mën naa tas suba bokk na ci samay aaya man yàlla ak samay tegtal ma def ci bopp ku góor ki ak bopp ku jigéen ki sëy su ko defee cofeel daal di am seen diggante kon phase boobu la ñuy xool mooy cofeel fii ak cofeel amul bu ñu takkee sëy bi si mbëggeel du dem. imam sëy di tas. ban responsabilité li si parents yi am est-ce que ñu ngi préparé xale yi la mooy sëy wala dañuy xëy rek maye xale yi. xam nga boo gisee sëy yi tas di bari mooy lañ say gàll la charia indiwul mooy alal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñu jàngal ki ñu war a takk ak nan lañ koy takkee ak kan moo gën si ñuy takk imaam Abdul Aziz Guèye mii wax na ko sànq yonent bi dafa ni tunka ul mar'atu li maaliha wa li jamaliha wa li xasaabiha wa li diinaha ñeent yooyu yëpp benn bu si nekk
jullit bi am na droit takk si jigéen ngir dencanteeg moom bi si njëkk naa ko takk ngir borom alal la baax na ayul ndax da ngay mën a di day ñëw boo mën a dee fekk moom mu mën a la nga mën a di woon def naa loolu ayul waaw kay ñaareel ba mun la takkal borom taar baax na waaye koo xame ni bindul boppam waaye la nga doon xool ci moom ci maanaam parce que say bët da see bokk la nga doon xool ci moom gisoo ko kooku day yokk coonoy góor dafay gaawal tàqali ko kon na nga takk koo xamante ni si fees na sa bët ba doo xool leneen daa mën a jàpp kooku ngir la ngay soxla ma nga ci moom muy borom taar wala nga takk koo xamante ni si borom askan wu baax la wala nga takk koo xamante ni si borom diine la ñeent yi la alayhi salaatu wasalaam wax ni kuy denc soxna na nga denc si ñeent yi waaye mu ni nag bi ma lay digal mooy nga takk borom diine ndax kat ki am alal bu leen alal boole bu ñàkkee nga bàyyi ko ki nga xam ne dafa taaru ñaawaay am kóllëre loo gën a màgg muy yokk taar moom amul kóllëre ñaawaay nag moom dafa am kóllëre loo gën a màgg muy yokk ki taaru bu commencé màgget rek nga bàyyi ko ki nga takk ngir askatam boo gisul kenn koo kuruse nga bàyyi ko waaye ki nga takk ngir diine kooku yàlla tax nga takk ko soo ko takkee rahmatan yërmande la fu ngeen jëm da ngeen fàgg. maam ki am diine si jigéen nu muy mel. waaw kay kooku dafay tënku si li nga xamante ni si moom la yonente bi wax si hadis dafa wax ni mastafadal muminu baada taqwala xayran min zawjatin saaliha wa in amaraha ataatu wa in nadara ilayha saratu wa in aqsama alayha abaratu wa in qaaba anha afisatu fi nafsi yoman boobu nag moo yombatul nee na jëriñul jullit bi ginnaaw bi mu ragalee yàlla si wàllu yiw lu dul soxna su yiw ñu laaj ko kooku nan lay mel mooy comme li nga laaj mu ni mooy soxna soo xamante ni si loo sonn boo ko xoolee rek dafay mel ne mosoo xëy da ngay yàkkantiwaat suba jot boo ko xoolee da ngay bég su ngeen discuter mu d'accord ak yow soo wéetee ak moom mu garder sa bopp ci lan mooy alal ji nga moom garder waale jëmmam ji nga xamante ni si moom mooy boppam ba du ko jox geneen góor goo xamante ni si gudul yow la soxna su mel noonu booy takk moom nga war a takk bu fekkee takkoo ko koo takk defoo li ne bi wax te boo defoo li ne bi wax takkoo ko la jëriñ. moo tax imam bu fekkee léegi ku am diine li ñuy tuddee diine boobu kuy julli te te ñun dañuy takkante suñuy biir en tant que jullit waaye dañuy dégg jigéen ñi naan garab bu la sutul du la may kan wax jooju. azama nisaa barakatan aysara una ujuhan wa aqalahunna mahran sëy bi ëpp yiw mooy jigéen ji gën a mucc ayib ci rafet te ñu takki ko lu tuuti kon bu la sutul la may kenn nekku fa suura alquran may nañ ci nit mu sëy borom bi subhaanahu wa taala bi muy diglee bokk na ci ay digleem booy takk dafa ni la booy takk seetal ñi nga xamee ni ñu ñàkk lañu faqiir ku ñàkk wala koo xamee ni njirim la ay waajuram dundul dooleem bariwul mu ni soo ragalee ni ñooñu boo leen takkee doo am parce que amuñu ko am amuñu dara man yàlla man maa lay wërsëgal ci samay xéewal ba nga koomle kon garab bu la sutu du la may ker bi ko olof di wax daf fi nekkoon moom kenn waaye bi fi olof yi baree lu olof wax olof weddi ko waaw baax imaam kon wax nga critères yi léegi ñuy takkee soxna góor gu amul diine nag est-ce que war naa nga may jabar déedéet islam moom li mu xam mooy jullit ñun si jullit balaa ñu lay may soxna da ngay nekk jullit ku dul jullit moom kenn du ko may soxna. jullit si góor lu muy mel. waaw kay mooy ki nga xamante ni si gëm na yàlla gëm na yonent bi waxuma la gëm bàyyi diw de Sénégal fii pour nga nekk jullit da ngay gëm bàyyi diw ngay gëm wala sëriñ diw kooku dul islam. islam mooy da ngay gëm yàlla gëm yonent bi soo gëmee yàlla gëm yonent bi santaane yi ñuy santaane muy julli juróom nga di ko julli di woor weeru koor di natt asaka boo ko amee di joxe murum koor loolu boo ko dee def kenn mënul tee nga doon jullit. Surtout sur le plateau Arona ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo aussi li imam wax am na importance bu baax a baax léegi yow ne lan moo ci sa xalaat. waaw mais diine dafa tënk lépp. gis nga ñëpp bu ñu toppoon diine mais problème du am yàlla li mu wax ci alquran dafa leer yonent bi li mu wax ci xadisam dafa leer mais ñii ñoo ko bàyyi xam nga ku nekk booy àdduna ku nekk booy daw sa bëgg-bëgg
mais problème day am ñaari bëgg-bëgg amul ñetti bëgg-bëgg amul xam ban bëgg-bëgg moo fi ne yàlla daf ñoo wàccee ci àdduna pour ñu jaamu ko sëy dafa bokk ci jaamu yàlla te kan la xam lu gën a garaaw ci sëy di nga jigéen ñi lu ñuy saay-saay yëpp lu ñuy mën def tojaange yëpp elles ont 99% pour dugg àjjana toj yi ñuy def ci àdduna yëpp ñaar rek la leen yàlla laaj ci àdduna nee na sëy bu barke sa jëkkër gërëm la ci sa sëy sa julli ngay julli yàlla nee na gis nga sëy julli googu ngay julli mu baax sa jëkkër gërëm la ci sëy boo dee àjjana nga jëm directement dafa mel ni dañ leen tegal àjjana ci plat ñu rejeté ko ñu bañ ni safara lañ bëgg jëm mooy conséquence sëy en tout cas yoonu yàlla ku ko bàyyi tu verras les conséquences tey lay doon suba lay doon une chose est sûre dans ce pays il y a trop de divorces qu'on le dise ou qu'on le dise pas les gens ne sont pas sincères les deux personnes concernées sont pas sincères am na kuy tricher si ñoom ñaar yaa ko xam sa diine tamit ok gis nga góor gu amul diine sax la ñu warul may jabar bien sûr dans les normes dëgg la gis nga góor gu amul diine sax kenn waru koo may soxna parce que ku am diine xam na nu muy téye jabar xam na nu muy yërëmee jigéen xam na nu muy fonkee jigéen góor gu amul diine kenn waru ko may soxna parce que yoonam nekku si gis nga nag man samay waxtaan fii waxuma ko amul diine parce que ñi amul diine sama yoon nekkul si ñoom man xam ko may waxal mooy kii am diine moo tax may wax peut-être nga am lu tuuti loo yokkee si moom imaanam gën a yokk man je dis encore une fois les femmes laay waxal gis nga góor gu amul diine bu leen sëy ak moom xaalis day sàppi boo ko barilee bu la jëndalee 4x4 50 millions 100 millions boo si toogee boo si yàggee di si toog ay hémorroïdes ngay am feebar hémorroïde ngay am yaa ngi dégg am na ñoo xamante ne ni keroog ba ñu leen jëndalee oto 100 millions dem nañ ba si biir bëggatuñ sax dugg si oto gi kon kay ça veut dire que kay lu dul sàppi nit amul góor yi dañuy yërëm jigéen ñi dañuy bàyyi jigéen ñi di leen sàppi sa jabar boo ko takkee bàyyil mu lay sàppi ils sont naturellement infidèles waaw bon on est infidèle d'accord tamit sa wareef aussi on est infidèle ne veut pas dire que on doit pas respecter nos femmes merci beaucoup c'est ça si c'est ñun ay jullit lañu dañu ne ñu takk ñeenti jabar ne veut pas dire infidèle je suis désolé mën nga am jabar mu gën jigéen yépp mu am diine bëgg la fonk la toppatoo la waaye nga dem takkaat beneen jabar xamuloo siy bañ njaaloo ngay bañ mais am na ñoo xam àdduna ñoom duñ takk sax xam nga da ngay gis tey jigéen mu nekk tey ci biir néegu sëy mu nangu li diineem wax nangu na nga dem takk beneen jabar des fois da ngay gis jigéen day topp jëkkëram ne ko su ma sañoon njaalo bi ngay nekkee nii nga takk nga indi nga labal ko nga takk non mais am na jigéen ñoo xamante ne amuñu doom dañuy proposer seen jëkkër mu dem takkaat beneen jabar pour mu am doom pour ñoom doom jooju ñu def ko seen doom voilà mais bari na fii mais bu fekkee ni nag tasaloo jigéen ju am diine moo nag mooy mel noonu une femme compréhensive bu am diine bu amul problème si aaw ak ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel bien sûr mais jigéen ju amul diine dofuloo boo takkee jabar soo moytul mu poisonné la rawatina nag rawatina nga dem tribunal di signer monogamie mooy indi yu bari nag ay takk suuf ay takk nangam yooyu dinañ ko ñëwaat encore ci suñu deuxième numéro li si dëkk bi si divorce bien sûr je pense que loolu moom mooy gën sax bu ko defee dinañ laal ci côté bi nga xam ne moom mooy lan la ci loi wax comme instant bi nag côté ci côté diine lañ nekk te Sénégal lañ nekk buñ ne pays laïque la aussi diine gi tamit mi ngi fi parce que ku ci nekk tey ak sa diine te loi dafay nekk pour lan du xool kii lii ak lii ak lii moom li la yoon tënk li la yoon wax ci loolu lañ lay àtte mais loolu dinañ ci ñëw ci beneen numéro bu ko defee ñu gën cee indi leeral bu baax a baax parce que thème bi important bi nga xam ne on voit que maintenant li tax divorce yi di bëri wax nga ko manque de communication am na ci intérêt bi ci lalu am na ci góor yi nga xam ne wax nañ def seen wareef si seen biir néegu sëy defuñu ko jigéen yi nga xam ne dañoo jàppee sëy garab bu la sutur du la may ker te loolu yaakaar naa ni
ku koy doxee pour que nga bëgg li nga am dëggantaan jaay ci sa biir sëy dafay metti bu ko defee Arouna dama lay jox nga joxe sa dernier mot nga tàggatoo et aussi nga tamit lan nga mën a conseiller aussi nit yi ba nga xam ni que divorce yi néew ma du am de mais dina wàññeeku bu baax a baax. waaw Carla. duñu conseiller gu parce que dañuy dugg à suivre. conseil dina ñëw bu ñu tëjee numéro bi dañu jox rendez-vous. si biir semaine bi si émission bi li si dëkk bi. Inch'Allah. C'était un plaisir de partager ce plateau avec vous. Voilà di nuyu encore une fois. internautes yi ñu fi ne ñu ci diaspora bi. di leen jox rendez-vous si émission bi ñu def ni thème bi muy divorce. si suñu société muy Sénégal. semaine prochaine Inch'Allah. merci beaucoup Arouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñoo ko déggandoo gis ngeen li ñu évoqué tey je me dis que temps bi moo ñu xoj donc dañuy bàyyi ba beneen numéro bi ñu yeggali ko incha allah. donc nag duñu fàtte suñu numéro commercial bi nga xam ne moom mooy 75 750 48 73 mën ngeen ñu woo bu fekkee témoin ngeen d'un événement wala aussi am ngeen li ngeen bëgg a fësal mën ngeen ñu woo ci numéro boobu. Arona maa ngi lay remercier bu baax di remercier équipe bu technique Média Plus 221 bàyyiwuñu kenn ñu ngi remercier aussi ki nga xam ne moom mooy borom kër gi ñu ngi leen di jox dig daje incha allah merci.